mbokk mi laaj nit koo xam ne xelam day jax-jaxee fu mu toll buy jàppee buy julli lépp daal day sikk sàkk ndax daf na ko defu ko loolu ci liggéeyu seytaane la wala wéradi loolu nag bu dalee nit dañ koy wax ne ko bu mu faaleeti dara buy jàpp bu yàgg muy sikki sàkk mat naag matut na jàpp ne man na bu doon julli di sikki sàkk ñett la ak ñaar na jàpp ne ñett la te bu sëlmalee mu sujud ba'da salaam loolu bokk na ci li koy dindi maanaam la ko sikki sàkk si jëmel mu di ko jëlale te fonk lu muy tudd yàlla fu mu nekk loolu bokk na ci li ko ci yàlla li tax yàlla musal ko ci ndax jax-jaxe seytaane moom seytaane dafa ragal tur yàlla fu nit ki bare lu muy tudd yàlla rek bu yàggee mën naa tàggoog moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj musique luy atteem ci lislaam. musique de daa bokk ci masala yi boroom xam-xam yi wuute ñi ëpp ci ñoom nag dañ ko xaraamal am na ay ayat ci alxuraan yoo xam ne dañ koy tekkee ne musique lañ ci jublu ak i way am na nag boroom xam-xam yi wax ne bu fekkee ne mucc na ci ñuy wax wayee di lu bon ñi ci wax lu bon wala ñu ciy soññee wala jaxasoog lu bon wala muy dox sa digganteeg lu war su boobaa dagan na ndax am pola waaye li gën a dëgër nag ci waxi boroom xam-xam mooy dafa dëgër ndax ñaare mucc na néew na mucc ci ànd ak yu baaxul wala sax nit ki day mujj nekk dorog ci moom ba dootu ko mën a bàyyi boobaa nag nekkut lu baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na football xaalis biñ ci amee ndax mën nañ ko jàppee xaalis bu dagan wala déet waaw bu fekkee ne football bi day li lislaam di tere lënkaloogut ak moom faat waxtoog génne aw raag noonu gi muy jur ak carte ak yëpp bu ci muccee mën nañu jàpp ne boobaa ayut waaye su ci muccul nag daganut te bu daganut nag lu ci juddoo lu nu daganati wallahu taala alam. koo xam ndax dagan na di seetaan làmb ci lu mel ni ab téléphone waaye nag saa bu waxtu julli jotee nee na mu taxawal ko dem julli ji làmb am pola bu fekkee seetaan ko ci la yam te dëkkiwu ko yooyu nag li ci doy waar mooy nit ki saa bu ko tàmbalee bu yàggee dorog lay doon ci moom mën naa dem ba dox digg mag farata la muy seetaan nit bu ci lu araam nekkee seetaan ko du dagan fekkee ne juuñ aw raag di gis lu mu te gis man ke du dagan bi ci des it nag ginnaaw daa am kilifa gi tere yooyu moom la gën ci jullit yooyu yëpp mën ko bàyyi waaye nag bu fekkee ne moom doxul digg mag ay farataam te gisu ci lu araam moom duñ mën a wax ne araam na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy atteeb seetaan théâtre yu mel ne théâtre yi ñuy def bu fekkee ne moom yéeneem lu baax la rek la ci jublu wax ginnaaw lu baax ak lu bon da ciy jaxasoo waaw seetaan yooyu day bu rawatina nag yi xew nii léegi moom ci xaraam la gën a jeng jëm ndax la ca baaxut moo ëpp foofu am na ay jamono daan nañ def ay théâtre yoo xam ne li ne ci dund gi la ñuy wane ni nit ñuy dunde nii nit ñu yiw ñoo koy def di bàyyi xel yooyu di yeete di yare waaye dafa mel ni nag yu mujj yi moom ñu koy def dañoo am ay jubluwaay dafa am fu ñu bëgg a jëmee xeet wi bëgg ko jaare ci ay théâtre nga xam ne dana jafe lool nit ki jariñu ci benn yow aw naqar ak mer nga cee jële boo koy seetaan ndax sa pas-pas bi ñuy jéem mabbu wala yoo war maaloon ñu ko woyofal wala ñu lay xiir ci ak mbon su boobaa nag moytu ko moo gën ndax njëriñ la bariwul te lor ja bari na lool te wóorutit nag ndax bët ak nopp ci la yëpp yi jaar dugg ci xol te yooyu nit ki bu yàggee dorog lay doon ci moom day mujj du ko mën a bàyyi te yooyu nag amul ci moom njëriñ wallahu taala alam. mbokk mi laaj lan mooy teggi ni koor nee na ak ndax bu fekkee dafa nekk daa am yu war ak yu ñu sopp teggin ñaare fi ñu koy wax mooy ay mbir yu ñu sopp lay doon koor ay atte la am atte yi am na ci yoo xam ne farata lañ am yoo xam ne sunna lañ am yoo xam ne dañ leen a sopp yooyu ñu sopp nag ñaare danañ koy tuddee ay teggin yooyu nag bokk na ca yeexe xëdd xam nga mi ngi tàmbali bu guddi gi xaajee ku lekk te yéene ja xëdd la waaye dañoo sopp nag ñu yeexe ko ba boo noppee rek tuuti ngay toog fajar jot naka noonu gaaw a dog ginnaaw bu jant bi soyee
nga xam da ngay dog door a julli timis loolu bokk na ci ay teggi ni koor dañ ko tudde it ay mandubaatam naka noonu boo dogee nga ñaan ñaanuk iftar gi dhahaba zama wa butallatil uruqu wa thabatal ajru insha allah ak ñaani baax yi nga xam ne ndax waxtu ñaan nangu ñaan la loolu it bokk na ci li ñu teggi ni koor la ak téye saw làmmiñ ci lu wax ju amul njariñ waxut wax ju baaxut saw làmmiñ ak say cër ci lépp loo xam ne rek doo yokk yiw nga téye ci saw làmmiñ ak néewal aw ñam néewal li ngay lekk néewal say nelaw loolu bokk na ci teggi ni ngir nga mën a passé bi nga mën koo fonk jaamu yàlla yooyu daal lenn la ci yoo xam ne ay teggin la ak damm sa bët ba doo xool lu amul njëriñ saw làmmiñ it doo ci tudd lu amul njëriñ waxuñ lu bon loolu dañ koy tere fépp moom waaye lu amul njëriñ ñu bëgg koor bu dikkee nga màng ko lépp rek doon ay xeeti jaamu yàlla wallahu taala alam. mbokk mi di laaj lan mooy munkar mooy lépp lu yàlla araamal sharia tere ko loolu munkar la kon lépp lu bon loo xam ne lislaam da ko araamal ci lislaam dañ ko araamal dañu tere ko loolu munkar la moom lañu islam wax ne ku gis yéen na ko tere ku gis lu bon muy xew fen na nga ko tere ci dindi ko ci sa doole wala wax ba nit ñi dégg ko ñaaw la ko ñoo ko def ba ko wala nga yéene ko ci sa xol wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li sunu borom wax ne walladina hum anil lagawi mu'ridun lagaw boobu la bëgg a xam lu muy tekki li ci borom xam-xam wax de ñett ne danañ ko firee lagaw dana firi shirk danañ ko wax jublu ci ay maasi wala lu amul njariñ kon bokkaale yàlla lagaw la mooy yàlla lagaw la nekk ci lu amul njariñ lagaw la kon koo xam ne ñi nga xam ne dañuy dummóoyu bokkaale dummóoyu mooy yàlla dummóoyu lépp lu amul njariñ maanaam yëpp mën naa dugg ci biir kon daal daanaka mooy albaatil lépp loo xam ne neen la rek lu bon la lu amul njariñ jëli bi dugg na ci biir laxaw ñi nga xam ne am wax ne ñi nga xam ne dañuy dummóoyu ak neen di jublu rek ci lu amul njariñ ci lu baax ñooy ñi taxe wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne moom dafa bëgg alxuraan waaye nag xam naa yomb ko lool ñaari xiis yu mujj daal muy amayata ak sabbi xisma la mokkal muy nag ndax yem ci loolu di ko jàng ak di nam nawet ci li ci des lu ci gën lim xas mokkal di ko jàng na koy jàng waaye lu mu mën a nam nabi ci yokk ko it na ko def lépp aw yiw la alxuraan ki ko ijji sax di ijji ko boole day am tuyaaba lu ci nit laal rek am tuyaaba kon muy jafe ci moom loolu tuyaaba la lim xas mokkal nag na wéy di ko jàng ndax mu téye ko ndax mokkal dara ci alxuraan sàggan ba fàttewaat ko moom ci bàkkaar yi tar yi mata moytu ci la bokk wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na mbokkam moo xam ne dana julli waxtu yu juróom farata waaye daal ajjuma la ci boole ajjuma daal du ko julli waaw bisu ajjuma nag moom ajjuma julli ji ajjuma mooy faratay bis bi mooy li lëng ci wax borom xam fi kon ku amul ngànt sëñuta ñàkk a julli ji ajjuma te ñëw di ci xadis boo xam ne yonent islam nee na doon naa yittewoo yabal nit bu dem jiite ji ajjuma ma ànd ak ñeneen ñi yor ay jumi sawara kër gu ma dem fekk fa ñoo xam ne julli ji war na leen te julli ji wuñ te amuñ ngànt ma taal kër gi ci seen kaw loolu am na ñetti ajjuma xadis boo xëy ne ku wuute ñetti ajjuma ci lu ngànt su moom taf sa xol bind la ci naafeq yi moo tax kon lu xaraam la loo xam ne ñàkk julli ji ajjuma ci lu ngànt moom ak julli waru ko def kon bis yi ñu julli farata loolu moo ko war waaye ajjuma moom dem ci jumaa ja julli ji boobu ngànt mooy farata ji ko wax loolu na ko bàyyi xel baax a baax te xam ne wuute ajjuma moom tëkku yu méttee métti suñu moom tëkku na ko ci kuy gànt kuy ñàkk a teewe ajjuma teewul na ngànt bu fekkee daa am ngànt nag mën naa doon ngànt biir yu ñu xamut ñu jàpp ko ngàntam yooyu yu ko tey mën a julli bi allahu taala alam. mbokk mi laaj ne na lu ñuy laabiire koo xam ne daa bëgg di yeewu fajar di julli waaye nee na seytaane di ko mën wala bakkanam léeg-léeg la ci jiitu de mooy muy teel a tëdd ndax yi sabab biddanti ba tax du yeewu ci waxtu lu lay njëkk bàyyi biddanti ci la bokk bokk na ca it wut jumtuwaay yi nga xam ne léegi waxtu boo bëgg a yeewu mën na la yee am na ci anam goo xam ne boo ko def faw da nga yeewu loolu bu ko ñoree def ko ci boppam incha allahu taala dara yeewu
ànd ak nag ñaan borom yàlla dimbali ko mu tënku ci diine wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na koo xam ne dafa génne alalam def ko ci yoonu yàlla wan yiw moo ko ci mën a fekk. waaw def ci yoonu yàlla day tuyaaba ju rëy rëy la yàlla rek moo xam ne mi day nag moo santaane daal nit ñi def ci yoonu yàlla rawatina sarax wala ndimbal loo xam ne nit ki da ko fay bàyyi mën a faatu bàyyi ko fu mu des nekk li ñuy wax sadaqa jaariya masal ne bu bënoon ab teen nit ñi di ci naan wala mu tabax daara wala fajukaay def ko ci yoonu yàlla nit ñi di ko jariñoo kooko day mën naa faatu lu yàgg yiw wa des fa di ko fekk ci bàmmeelam kon yiw wutu dagg daal mën na cee juddoo nu muy toll nag yàlla rek ko xam ndax yàlla moom day fulal ay jaaw nu mu ko soobee nu sellal gi toll rek tuyaaba ji mën naa toll noona wallahu taala alam. mbokk mi laaj liggéeyal sëriñ Tuubaa mooy lan ak nan lañ koy defee ci jamono ji. liggéeyal sëriñ bi de mooy jàppale ko ci ab toolam tool bi nag bi sëriñ bi am mooy toolu lislaam ak ñooñ lislaam ñëw nekk jëwriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéey ci tool bi ngir tool bi gën a jàkk gën a yaatu gën a leer gën a jëriñ nit ñi kon fexe ba diine ji nit ñi xam ko dund ko tasaare ko fexe ba ñu koy dund it ñu jàppale leen loolu mooy toolu sëriñ bi nekkoon kon ku jàpp ci diine ji fexe ba mu gën a leer tasaaroo nit ñi gën koo bëgg gën koo dund yaa ngi ci jàppale sëriñ bi ci yaa ngi ci xidma bi waaye jaam yàlla yi nga xam ne it ñooy dund loolu lu lay mën a taxawoo ci sa man-man muy xam-xam muy am-am muy man-man it yaa ngi ci xidma boobu kon lépp lu baax lu ñuy def di ko def ngir diine taxaw wala ngir ñun diine gën a mën a taxaw loolu ci biir xidma lay dugg kon boo ci yéenee liggéeyal sëriñ bi mu nekk liggéeyal sëriñ bi ndax yaa ngi koy jàppale ci liggéeyam boo xam ne ak waarama woom sa soo di ko bàyyi kon bëgg ko ci jàpp wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku bëggoon a def waqfu ci jamono yi ñu toll ci yan mbir la ko mën a def ak ndax nit mën naa def waqfu ci boppam wala ku faatu rek lañ ko mën a defal ak yéen muy laaj ba xam koo xam ne danga bëggoon a tabax jàkk ngir mu nekk waqfu amoo doole ji nga jënd ciment joxe ko ci yéene ci waqfu ndax dana mën a nekk wala déet. waaw waqfu de jamono ju ne la gën mooy lañ gën a aajowoo su fekkee ne barab bi jàkk lañ gën a aajowoo waqfu jàkk yi gën bu dee fajukaay lañ gën a aajowoo waqfu ci fajukaay yi gën bu dee ndox muñ naan lañ gën a aajowoo naka noonu kon daal day mel ne fu nekk ak jamono ju ne ab barab bu ne la nit ñi gën a aajowoo daal nga def waqfu ca loola loolu mu ëpp njëriñ moo tax suñ jamono yi lu mel ne jàkk yi nit ñi dañ ko fa ittewoo lool waaye léeg-léeg ñu def ko foo xam ne ni jàkk du fa aajo ndax jàkkaa nga fa yoo xam ne ñene ci foofu ñëpp mën nañ fay jullee te waxtu woowu nit ñaa ngi aajo ay fajukaay di aajo woo ndox mu ñu naan kon mel ne ne waqf ci mel noonu misaal nit ku bëggoon dafa waqf bu amee doole wut ak kër tabax ko ba mu àgg mu dafa ko ay appartement di ko luyee wax na nag li ciy juddoo lépp waqfu la ci daara yi alxuraan yi nga xam ne mën naa tudd ay daara mën na ko boyal noonu rek ñu xool daara yi gën a jege ñu jox leen ko ko defee lu mel noonu wala mu ne waqfu la ci lu jëm ci jàkka yi nga xam ne mën nañ cee fay courant jàkka ja ak lu ca yàqu ci jumtuwaay ñu mën ko ca defaraat wala mu ne waqfu la ci fuqaraaw yi way néew doole yi su ko defee buñ ko dee luyee sa lu ci génn ñu di ko séddale ñooñu ci na ko aji waqfu ji bëggee mooy sart yam teg yëpp dañ koy bàyyi xel bu dee sart bu lislaam nangu nit nag mën naa def waqfu ba muy dund ndax moo gën sax nag nit ba faatu waaw ba muy dund mu jël këram wala alalam joo xam ne daal moo ko moom mu ne lii waqfu la daal ci teggi loxoom nag dénk ko ñu koy saytu di ko defal di ko doxal loolu moo ëpp njëriñ bu dee nag nit ki daa bëgg a def waqfu te amul doole fekk jàkka ju ñuy tabax mu jàpp ca loolu yiwu bare bari la te salaam waxoon na ne ku tabaxal yàlla néeg bu toll ne tàggum picc yàlla tabaxal ko njënn ci aljanna borom xam dañuy wax ne jàkk mënta tuutee noonu waaye ku bokk ci jàkk lu toll noonu la waaye nag li tudd waqf fu mu jëmm lay doon jëmm joo xam ne yow yaa ko moom jël njariñ la joxe day mel ne boo fekkee jàkk moom loola moom jàpp ci liggéeyu yàlla la infaq fi sabilillah la waaye nag du mën a tudd waqf dëgg-dëgg ndax jëmm joo moom la nga joxe njariñ ya waaw wallahu taala alam